amul ben problème yow yow jibi yow mané yow dañuy job man no xamna xamna amul ben problème mais nak instant mëna ko no wax wa amul problème parce que xam moy lool non mais amul problème waju bax nga ni ko am compréhensif xawma ni nga waxé non ko am compréhension billahi wallahi ta'ala waju bax nga ni barki alquranul karim nit ko oyof ki dafa bax barki rasulillah man mom xamna man xamna yalla la yalla ar parce que ibil na ma lo xamanteni ni promoteur musuma ibil buntu mel non barki alquranul karim makoy ñaan nak man makoy ñaan mom yalla na la yalla def makoy ñaan ci luñu yalla boole mu gessul suñu wa ekri man mang koy ñaan ci sa kanam yow yalla na dem bele 3e journée bi voilà même boudé ñaari mbeur nañ am nañ ci beure man ma koy ñaan ci estade bi fi yalla na yalla defal jam fi ñuy dégg promoteur yu magi yalla na ko wessu ak barké sayyidina mohammed yalla na yalla content na baba akoko nuyu nañ la ma nglay fay tay content nga lol waaw lol lol da nga bëre lu roy waaw da nga lu mu la laaj lu da nga joggé ci sosa mana 1 dal ci bu 2 dal ci bu 2 combat bi bu ma koy jël buñ ma joxone kuy sogo beure arène sa damay jël parce que dafa am leneen luma sentir ci sama yaram ak sam bop ma bëgg ñëwaat ci geew gi fi won leen ne man ñëwna kon fa nga texte bot mom sa ci mako joxone damay jël fan nga texte bot kon ci karna ma karam ñom bay guuy gi du bi moy sama 13e combat 3 défaites la ci am 3 défaites 2 victoires dama bok ci lamb ji kamb gi dama ko am 6 combats spécial la beure dafa doy man mënuma beure ak sama morom yépp mënul nek mënuma bëré sama morom yépp mais nañ ma joss sama morom yi kon kan goli mala wax lima wax ñepp la leni wax limal ma ñett rek sama ndënd la samp croisement ngundian bawal buy tak sër la la wax kudul bojo bayuma la fi ba man ñoo dañu am doole nak de way man yaak ñom na soxla barké alquranul karim ñom kasse ay mbay guuy gi ak ay kewel ak wulek nañ ñoo ma wulileen barke alquranul karim nga wax reena dama bok ci lamb ken gënuma bëgg lamb ken gënuma ko gëm gënuñuma door xalé barke alquranul karim kan ngay santal wa grand medine sama gaay suñu wa kër wa koñ lima la ni dama bëgg nga gënné ko dañ ko gënné inshallah li ma la wéni dama bëgg nga gënné ko wa dëgël no ki non ki ni champion la non déglu ko ki champion la man mbeur la mais ki champion la legui grand combat lan la wara jox comme say moro nga ñew woné sa bop li nga bëna ci ay spécial mo bari da nga wara ñew woné sa bop da nga wara woné sa bop champion nga ma ngi lay ñaanal yalla bo daanu yow suma mbeur nga yow xam nga dara sax père biram ñay ma ngi koy sante diko gëreum père biram ñay wax deug yalla ma ngi koy sante diko gëreum da na ma bëreel ci digi geew gi waaw bul bëre ci saxu yi bëre ci digi geew gi mom dama xam bëre inde ngay def akugo nga daw jël bëre mu jeex barki alquranul karim nga ñoo defé ko nonu ñoo defé ko nonu mu jeex té yalla dogal na saay mané defal li man suma ko respecté dama am ndam li dama bëgg mu jot ci wa kon defal lu mu lay wax kon dégg